guitariste Youssou Ndour bi nga xam ne mooy Jimi Mbaye moom daal dina génn àdduna ginnaaw bi nga xamante ne tawat na tawat goo xamante ne bu yàgg la waaye daal ci li ñu mën a jàpp mooy seede yu rafet la ko sénégalais yi bëri daal di seede ginnaaw bi nga xamante ne nii ànd na ko ak Super Étoile ak Youssou Ndour lu tolloog ñeent fukki at muy 40 ans de compagnonnage yàlla jël ko ñu koy ñaanal yàlla yal na yàlla xaare ko àjjana waaye daal ci li ñu mën a sukkandikoo gum ci li ñu wax mooy que képp ku yëkkati kàddu rek da ngay wax ne nit ku amoon culture la au delà de musique bi nga xam ne doon na ko def ku amoon culture la waaye nit koo xamante ni tamit ku amoon diine la te ñu bari li ñuy xam ci moom mooy que ku mënoon a guitare la ku mënoon guitare mais au delà de la musique bi nga xam ne doon na ko def ku am culture la rawatina ci xam société sénégalaise bi waaye tamit ñi nga xam ne aussi jege nañ ko wax nañ ci moom ak ragal yàlla bu nekkoon ci moom donte Sénégal comme niñ koy waxee musique moom ñi dañuy wax naan baaxul waaye am na ñoo xam ne musique bi ñuy def wàññiwul ci seen diine dara parce que ñu ngi dégg ku ci mel ne Malick Thiandoum mu ngi wax ne nekkoon nañ Cap Skirring ñu daje fa mais waxtaan lu mu neex def waxtu julli jotee rek mu dagg li muy def daal di dem julli daal di dellusiwaat ñu koy ñaareel yàlla yal na yàlla xare ko aljana di ko jaale waa Super Étoile yëpp di ko jaale Youssou Ndour ak mboolem koo xamante ne nii rek doon na la bégal di wax ne àdduna moom nii la rek demal maa ngi ñëw kenn ku ci nekk rek na nga xaar sa bés waaye li jara ñaan yàlla mooy bu lay fekk yal na la fekk ci lu baax loolu mooy li am solo